فأما من أوتي كتابه بيمينه فيقول هاؤم اقرءوا كتابيه إني ظننت أني ملاق حسابيه. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu yow mi nga xam ne yaa bëgg ya sa doom waaye yow mi nga xam ne yaa bëgg a bokk ci waa alxuraanul karim yow mi nga xam ne yaa bëgg sa doom mokkal alxuraanul karim waaye yow mi nga xam ne yaa bëgg ya sa doom ci yorub islam maa ngi lay jox solution bi nga xam ne ci ngay jaar ba mën a def lii lépp nga bëgg sa doom daaraa ngi nii ju ñu tuddee Qurratul Ayni di daara ju sosoo fële ca Kaba ngir lan mokkaloo alxuraanul karim xale yi waaye tamit yër leen ci yoonu yorub islam daara jooju nag mu ngi tëdd nii ka nga xam ne nag moom mooy responsable général ci daara jooju mooy Serigne Babacar Ngom ka nga xam ne nag mooy jàngalekatu alxuraan karim mooy Serigne Mouhamadan Ndiaye waaye Serigne Souhaïbou Sy xam ne mooy coordinateur daara ji waaye nag ka nga xam ne mooy baayu daara ja mooy Serigne Maguette Faye Diagne di daara joo xamante ne nag képp koo xamante ni bëgg nga sa doom tegu ci siraatal mustaqiim bëgg nga sa doom mokkal alxuraan karim waaye it bëgg ngaa bokk ci waa alxuraan karim na nga jokk ak ñoom ci numéro yii di affiché ci kaw écran bi kon daal mbokk yi Qurratul Ayni mu ngi noonu internat joo xamante ni ñun ak sunu njaboot ko tax a jóg di solution bi nga xam ne képp koo xamante ni bu ëllëgee bëgg ngaa rek suñu borom subhanahu wa taala sa bopp siggi na nga jokk ak ñoom ci numéro yi wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu innahu la qawlu rasulin karim wa ma huwa bi qawli sha'irin qalilan ma tu'minuna wala bi qawli kahinin qalilan ma tadhakkarun tanzilun min rabbil alamin